أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu gannaaw ba ñu leen nuyoo ci nuyoo bi gën a tedd ci nuyoo bi gën a sell gën a matale di nuyoo bi lislaam ñu dikkaat ak yéen comme niñ ko baaxoo defee dikkaat ci yóbbalu màggalug Mbàkke Kajoor tey ñu nekk ci jotaayu juróom ñetteel bi incha allahu rabbi bëgg leen indil bayit boo xam ne Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke moo ko def mu nekk ci xasidam googu di Munawwirul Bunyaan. sëriñ bi dafay wax ne yaa samadu ij'alni muzila dayri mixlaaqahu miftaaxa kulli xayri. Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke dafay wax ne yow suñu boroom yàlla na nga ma def ma doon kiy dañal ak di tëj buntu lor yi te nga def ma caabi bi ubbi buntu xéewali. loolu moo doonoon yóbbalub tay bi doonoon benn ci bayit yi nga xam ne wala ci abyaat yi nga xam ne mi ngi ci téere bu sell boobu di Munawwirul Bunyaan da Cheikh Mouhamadul Amin Baara def ko. kon foofu la ñuy yem ak yéen di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen jotaay insha allahu rabbi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yére ngeen jëf.